mooy ci yàlla dëgg-dëgg jullit mooy koo xamante ni dafa set ci biir waaye set ci biti. set ci biir ba nga xamante ni mooy que ni bokkaale du nekk ci yow, sori li nga xamante ni mooy bidaa, doo jaamu ku dul yàlla, doo sujootal ku dul yàlla, te doo ñaan ku dul yàlla, doo wóolu ku dul yàlla. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. setu biir loolu moo lay yóbbu aljanna. doo dem ci gisaanekat, doo dem ci seetkat wala sandikatu petaaw, te doo ko publicité, te doo ci woo kenn, ndax ñooñu yàlla da leen rëbb, mere leen subhanallah, ba pare nag dencal leen safara. yàlla nañ ci yàlla musal. ku dem ci ñooñu seetkat, gisaanekat wala nga woote nga dem fa, boo jullee 40 jours yàlla soxlawu ko subhanallah. noonu yàlla nga, yàlla jàpp na la comme noonu. te bu la waxee nga gëm, yow génn nga ci lislaam subhanallah. kon xoolal sa bopp, ku nekk nag na xool boppam. kon nañu set biir, mooy que ni yàlla wéetal borom subhanahu wa taala, moytu bidaa, bépp façon jaamu yàlla ñu jaamu yàlla comme ni ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. naam, moytu iñaan ak soxor, loo yéene sa bopp nga yéene ñépp. set ci biir waaye set ci biti. jullit tamit day set ci biti, ci kàddu, ci wax, ci jëf, waaye ci melokaan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis boo xam ne muslim moo ko solo, anas génnee ko radiallahu anhu, muslim génnee na boobu rahmatullah, ak ahmad rahmatullah alayhim, ak yeneen boroom xam-xam xadis. nee na jullit jaadul ci moom mu daal di dépassé 40 jours fekk ay wewam wàññiwu ko, wala mustaacham, wala boog li nga xam moom mooy karaw poqataan, wala karaw li nga xam moom mooy awra, wala boog karaw suufu biir.